Mesdames, Messieurs, très chers téléspectateurs d'Alkham TV, bienvenue ce soir ici à Pékin. Bercy, Pékin avec Baye Mor, le Gouli Gouli. Pour la première fois, Baye Mor def li nga xamante moom mooy spéciale soirée Bercy Pékin mu defee ko fii ci Pékin tey nag waa Alkham TV dañu ñëw fii ci Bercy Pékin ànd ak Baye Mor le Gouli Gouli nara def li nga xamante mooy spécial Baye Mor ngeen ànd ak seen doomu ndey seen xarit DJ Medba. Attention, ni ngi ni sur le place gis ngeen sama gannaaw nit ñaa ngi fa show baa ngi dox mais attention lépp loo xamante ne mooy ambiance tey di ngeen ko am ci seen spécial Baye Mor Bercy Pikine fii ci Pikine lay doon. Attention très chers téléspectateurs topp leen ma ñu dem ci biir ma woon li nga xamante ne mooy l'ambiance le show qui sera là ce soir. donc ñu def déplacement bi ñëw pour couvrir événement bi. di leen di remercier bu baax a baax. Vous avez tous nos remerciements. ah. ayca tout le monde. loxo yi la ñu bëgg. loxo yi. ah. Tout le monde. Pour Baye Mor le Gouli Gouli ce soir. In the building. Il est parmi nous ce soir. Merci. Cheikh Wali est là aussi. Merci DJ Met. Yeah. Dans les bails nga dugal Cheikh Wali. Wande Sall Cheikh Wali day ñëw sur scène. Il est là avec nous ce soir. ayca gars yi tàcceel baax a baax. Cheikh Wali. Alors merci beaucoup à tout à l'heure. Un peu de bruit pour Cheikh Wali. Merci beaucoup mon frère. ayca maa ngi leen. Il y a un joueur de la Paris ici, Mike. C'est les Dougal. Maximum d'abri pour Maximum d'abri. Voilà, voilà. Très chers téléspectateurs d'Alkham TV ba tey yéen a ngi seen spécial Bercy Pikine avec Baye Mor tey nag ma taxaw ki nga xamante ni moom mooy Sané le ménageur de Baye Mor Sané lan nga tuddee tey li nga xamante mooy événement bi Bercy Pikine. waaw DJ Mohamed dama lay ziar di la màggal baax a baax di rafetlu seen teewaay fii xam nga tey taxawu manager te dama jël lépp tekk ci loxo mbay parce que tey sama ASC moo xewle parce que fii laa fekk baax fii laa juddoo fii laa màggee ASC jamono tey du ma mel rek ñoom moo tax ma am initiative bu invité gars yi woo leen ci Bercy Pikine mu nekk une première fois équipe def ko ci Ndar ñu ànd see góoli bi nga xam ne tey bu wootee Ndar ñëpp wuy si donc moo tax tey xool yëpp a feex daal macha allah. macha allah donc mu doon première fois ngeen amalee ko fii ci Pikine tey donc pare ngeen ci yeneen gox yi def Bercy pourquoi pas Bercy goxu mbaaj Bercy fi nga xamante mooy jàmm gën parce que tamit gis nañ ni ASC baa si jàpp kon tamit yéen ASC yi war na mën a xool ñoom tamit pourquoi pas parce que sport warul xaajale mais dafa war a boole. exactement parce que bu ñu waxee association sportive et culturelle donc je pense que tey ñu bëri nañu jël côté sport bi rek focaliser wu si tey fàtte culture bi quoi tey ñoo mën a développer waat association yi ñoo leen mën a tàggataat xamal ni leen association yi du football kese parce que dana am tendance bu nawetaan commencé ñu focaliser wu si football bi kese mais culture bi ci la bokk moo tax ñun jamono ñu am initiative boobu tëgg li nga xam mooy Bercy Pikine tey waa Gandiol woo nañ ma ni bëgg nañu Bercy Gandiol pourquoi pas donc tey waa Goxu Mbaaj war nañu mën a am lu mel noonu waa Sànnaar keneen ak keneen donc c'est ça l'initiative. merci beaucoup Sané ni la jaajëfal baax a baax merci beaucoup gars yi kookoy Sané le ménageur de Baye Mor gis nga ni mu ko waxee loolu la fi nekkoon Bercy Gandiol Bercy Sànnaar yeneen Bercy mën a am mais tey Bercy Pikine avec Baye Mor spécial Baye Mor bi Alkham TV la télé. Baye Mor Baye. Le Gouli. Il est petit de talent. Il a une voix pétillante. Avec sa voix fantastique. Fantasmagorique. Gouli Fatim. Épouvante. Considérable. Oui. Ah, l'homme son nom, Baye Mor, le Gouli. Baye Mor Baye. Waa Baye. 1, 2, 3, 4. C'est Baye no. Oh. Wow. Tout le monde. Wow. Ok. Jamono yeah. C'est Baye no. Wow. Oh.
Alham TV ba tey ñu ngi ci li nga xamante ni moom mooy Bercy Pikine avec Baye Mor ma nekk Papa Thiam donc ñu ngi lay ziar tey naka nga dundee li nga xamante ni moom mooy Bercy Pikine pour la première fois fii ci Pikine. Bon d'abord ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di bëgg ñëpp ñu fi teew bon di leen wax ni rek lii c'est le début du commencement quoi parce que ASC Jamono équipe bu mag la donc rien que di fi football plaisir la et puis dëkk ci koñ bi di défendre suñuy couleur ASC dafay neex si ñun day nekk fierté bu rëy si ñun quoi en plus ma taxawee tey ñaari côté nekk si staffu Baye Mor en même temps nekk joueur ci ASC Jamono donc mënu ma yëg tey lu plaisir quoi. di si kontaan bu baax si initiative bi gis nañu gars yi dégg nañ ko approuvé nañ ko et puis mi ngi yóbbu kawe turu Jamono. merci beaucoup la wax ci télé bi nga xamante ni mooy Alham TV la télé du Nord. waaw Alham xam nga man xam naa nu mu demee parce que maag Baye Mor ñooy ànd te ku ne Alham ni goli goli c'est la même chose ñoo far donc Alham ca kaw ca kanam rek incha allah. gis ngeen ambiance bi gis ngeen Baye Mor lu muy def ci kaw scène bi waa ASC Jamono ñëpp a ngi def ambiance man dama fecc ba sonn mais ma ñëw daal di fekkoog xale bi nag xale bi maa ngi lay nuyu na nga dundee Bercy Pikine bi tey noo ko gisee. Vraiment kontaan nañu affaire yi neex na ambiance bëri na macha allah daal. fii nga dëkk ci Pikine fii. waaw fii laa dëkk. c'est la première fois ngeen am Bercy Pikine loo dundee loolu. c'est la première fois mais di kontaan si rek si initiative vraiment idée bu nice la xam nga parce que c'est la première fois xam nga boo tax ñu ñëw rek yaa ma gën a xam fekkee bis bi daal. looy wax ci xale bi Baye Mor looy wax ci moom Baye Mor.
Baye Mor ma macha allah moom yàgg nañu ko suivre depuis seen petit gàlle ba léegi te xam naa ni vraiment xale ba am talent daal macha allah te mën na li muy def. merci sañ nga de. merci beaucoup gis naa la. merci beaucoup ñu koy kontaane bu baax a baax ba tey ci Bercy Pikine avec Baye Mor DJ Medbaz spécial Baye Mor lay def Bercy Pikine première fois fii ci Pikine gars yi ñu demaat ci biir xool dafa nekk rek tey mënut a yombale ambiance ba sa kaw seen ba ñu dem. Spectateurs yéen a ngi dund Bercy Pikine pour la première fois avec Baye Mor mais nag dama fi gis beneen waaye koo xamante ni donc fookaay mi nekk Giga FM moo fi nekk tey alors gis nañu nga ñëw ci ambiance bi ñëw ci Bercy Pikine bu Baye Mor tey noo dundee événement bi. waaw macha allah parce que tamit dama naan Baye Mor sunu rakk la ensuite tamit sunu xarit la rawatina tamit ñun ay doomu Pikine amuñu lu dul Pikine ba tax na saa su xewlee rek dañuy daal di ñëw teewal kam mais macha allah daal. voilà noo gisee tamit li nga xamante ni moom mooy tey Bercy Pikine c'est la première fois ndef ko biir Pikine. waaw c'est la première fois nag mu am Pikine te itam dañ doon toog di xas doomu Pikine. tey bu ñu demee ba toog ñu ne Pikine li nga xamante ni maanaam day organiser Bercy kan moo koy way doomu Pikine muy Baye Mor Mbaye goni kon gàcce ngalaama parce que tamit dañ fi daan toog ñu amoon benn adresse bi nga xam ne saa ñu fee mal ba tax na fu ñu mën nekk dañ koy toog mu nekkoon suñu der boo daan dem di bekk beneen quartier boo nee Pikine nga dëkk foog ñu sigg xool la waaye tey lii bokk na si tamit boo ñëwee tey lu si mel ni waa Alxam pour ñëw gis waa Pikine kon daañu xam ne carrément lañ leen di waxal ci Pikine amu ca mais gàcce ngalaama gàcce ngalaama Baye Mor ak stafam bi nga xamante ni mooy goni sigil nañ daal Pikine sigil nañ Pikine baax a baax a baax a baax. merci beaucoup. jaajëf li koy kontaane bu baax a baax alors li mu wax c'est très important koy boo ne Pikine xel yi dem ci beneen dimension mais tey Pikine fi la talent bi di génne Pikine fi la xale yu baax yi di génne Baye Mor moom mi dëkk biir Pikine tey xam nañ bu baax a baax am na fruit bi génne Pikine mu dee Bercy Pikine pour la première fois ambiance baa ngay dem ambiance baa ngay jolli dañ koy dundaat à travers Alxam TV. moom mooy Mbaye waa ji nekkoon si kaw doon yëngal Mbaye tey ngeen woote Bercy Pikine pour la première fois noo gisee li nga xamante moom mooy Bercy Pikine avec Baye Mor. donc tout d'abord dama leen di remercier yéen waa Alxam TV ci geste noble bi ngeen def c'est-à-dire ngeen déplacé wu ñëw donc yéen a ngi jàppale jeunes yi talent yi nga xamante ni si ñoom ñoo fi nekk di promouvoir seen talent donc li nga xamante ni si mooy Bercy Pikine c'est la première fois d'accord mais
c'est quelque chose boo xamante ne si ni tey ASC Pikine yëpp waroon ko jël comme exemple parce que lii mooy sport parce que ci domaine sport la football dafay boole mais du tàqali ko parce que man je suis natif de Saint-Louis d'accord je suis natif de Pikine mais tey maa ngi dëkk Pikine daaku daan tey waa jamono xewle donc initiative bi mënul lu dul di ngeen rafetlu di ñaan aussi yeneen équipe yi ñu copier li nga xamante ni si moom mooy projet bi parce que tey non seulement waa jamono kese nekkunu fi mais y a plusieurs ASC yi nga xamante ne si au niveau de Saint-Louis ñoom ñi ngi fi ñu si mel ni daaku daan bi ma jógee Jokkul Réveil Nimki ba Sénégal Pékin et cetera donc c'est un acte à saluer vraiment. merci beaucoup ñuy kontaan si bu baax a baax jaajëf Mbaye. Bercy Pikine pour la première fois avec Baymore. Ça a été magnifique. C'est une chose exceptionnelle. Une chose qu'on n'a jamais vue ici à Pikine. Qu'est-ce que les gars, ambiance bi, dans l'exceptionnel. Baymore, nous on a fait le show.